Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. billahi wallahi tallahi lu leer laa lay wax. mais Khadim man bi combat bi commencé ba tey Khadim lam waxoon jugu ci. Khadim dafa catégorique que Reug Reug dafay daan Sa Thiès. waaw dama ko xam dama ko juddulu boo yoree saxar ci mbote ba màgg xam nga prix bi muy jar. dëgg la damaa xam booy bi xam ay talent mi ngi wax nag mais nee na bu daanee Sa Thiès dina gën a am bu jaanee Reug Reug fi lay jaare gëj am ndam réew mi yëpp a ngi koy dégg damay ñaan bu ñu bëree dimanche lundi na ko waxaat ci kattanu yàlla maa ngi ñaan bu ñu bëree dimanche lundi na ko Sa Thiès waxaat. mais gars yi dañuy Reug Reug ku ko sëkkatal moo am problème. kan moo ko mës a sëkkatal yaa ngi fi maa ngi fi kan moo ko mës a sëkkatal nañu waxante dëgg rek te moom heure bu bëree day def erreur combat ak Zarko dafa sëttigal Zarko fii la ko doon wër ko ndomba na moytu nag loolu am suñu diggante ak moom de. kon géejawaay lay jëm barke Sëñ Tuubaa Mbàkke billaahi wallaahi tallaahi ñun soxlawuñ ci moom dara soxlawuñ mu di ñu may dara nam doon bëree nag na fexe bu mu ci changé virgule. boo bi ne prix saa dox. mi ngi waaw moo ko wax nag na nga daan doxee na nga daan def bu ci changé de. gis naa ne nag bii dañ ne la nga teey boo gëmee sa bopp na nga doon def man Xaadim maa la ko wax defal billaahi di nga séntu weer mu kaamil barke Sëñ Tuubaa Mbàkke billaahi wala dina séntu weer mu kaamil combat bi dañ ci kafu réewuñ ci. waaw man looloo ma ci gën a jaaxal waa Caaro yi décision bi ngeen jël man fi mu ne man loolu mooy sama problème. waaw nag bul fàtte ni nag ñi njëkk daan doomu Double Less yi Caaro lañ dëkk boo nee Issa Pouye ku njëkk daan Balla Gaye moo ko njëkk dégloo mu ñël ñu jógeeti foofu ci mbapat Papa Kan Dallu moo njëkk muñ loo Balla Gaye ci mbapat kon Caaro ay vainqueur nga fa ñu ñëw nag am xale bu mel ni muy international CEDEAO duñu wax sax Reug Reug boo duggee Europe ñëpp Reug Reug ngay dégg xam nga kuy jàpp jaan nag doo faale jiit ñun international bu xees ak bu ñuul lañ yemale dañoo dugg ci bu xees bi ñëw ci bu ñuul te bu ñëwee léegi nga xam ne waa Caaro yi ñëw nañ jërëjëf Khadim jërëjëf merci beaucoup